ci tàq rib moo ko waxoon ah moom moo ne Tapha Tine moom moo ne di nga ci tàq rib ma ne ko I don't care mu ne ma mbapat nañu benn yoon waaye dootul ñaar xam-xam yokk doole yokk booy ma doon mbër nee na dooleem yokk na xam-xamam yokk na ay mbokkam nee nañu ay fansam nee nañ dooleem yokk na ko ma ne ko man li may job man Balla Gaye numéro 2 li may job du pour yow samay bët da ngay ndaw bu desee lu dul man ak yow ci géew bi di nga daw nee nga naa tàq rib waaye naa ngi nax sa bopp naa la dóor ba foo dégg Balla taf say nopp moom mu ne ma loolu nga foog yow ñi la ngemb laay boot yóbbu leen ci ba taaj baa ngeen toog ma ne ko li may job pour du pour yow samay bët da ngay ndaw mu ne ma cek ni Abdou Diouf ñoom laa lay def yëkkati la fopp doo ci suuf ma ne ko waa Parcelles ñu ngi jooy ndax li ma def Modou Lo Pikine Pétin Tyson ak beneen teen ba booy toog fee di jooy Yékini te dootuma fàtte sa lañ laa ko dóor nooju ko muy raam Allahu akbar Come on, baby. Come on, come on, come on. Juste vous dire que nous, on n'a pas besoin de faire beaucoup de déclarations fracassantes. On travaille dans le calme et dans la sérénité. Et le 21-07, on sera bien présent, bel et bien présent. Balla Gaye s'était endormi. Il sera de retour et il va se réveiller. Inch'Allah. Plus important. Plus engagé.